Soy, Saya
nga ñu ayalek ñu na dug ba bu ñaan bes bu sant loxo bi duggé sama gemit gi ci ngay xam ni yoro baram sax boko sax ré ñaari sax sama manam jawul li mala ko boy yaay da esa boy sama jabal mo tak boy fuk témal ci ñu ko sama jabal dama xor boy boy sama jabal xol len déw len sax tek tak ay fam am lu tax ngay fël dang ko xon ni ko xol nga gannaaw gi yépp sul boy bi rusti boy ko adio gi dama ka soxla ban soy sama jël duma jël boy bu mo bol bo xala ay yow boy yi dama len tay ban soy jabal gëna mo boy ko mo la gëna mo sax yow normal kay ñu ngi wax ko fele ken nobula kam pot ken duko nob fat katu pot nga dina ko wax koñ bay pot bi bay pot bak damay dem ni wa koñ bi da ngay fat pot yow say mala wal non bay yow yow bo bay fel de nga yok ba tan ni asaman te do xam lu lu xëc sax ben malaka mo jéek ba sag rek nala ni say bay fen japp sa bobu def def ko tilit ba ci ko asaman So dekk ci keul gi nga fen do Nama Nama nga bal ma way jang Toba mo tok fi 200 balles am waju rew la fek bima ko fekke mu tok manuy ko nikol koy set munema setuma ken keul gi lañ ma bëgga jaay kagal jallo mako bëgga jaay man ko nak gannaaw jallo nek fi da ngay genn ba jallo ñew genn kër bi jallo ngoy jaay pour genn ñu té boy jaay nit kër da ngoy avertir ba mo am fu mu dëkk ba paré franchement man les sénégalais est ce que djoum non dafa jallo koko wax ni ko day jaay kër gi légui nak ku né am nga sa bëss fi ci kër gi réglé ko ñang ko amna lu mu fi réglé amna lu mu fi réglé ndayaan mi nga xamni du xippi sax amna lu mu fi réglé té yow ni nga def dangal ko ba mu dang ni mën na réglé lu né nang ko régler lol na seen xol sedd waaw kay pour keur gi waaw dañuy dëkk ba doyal rek nate sa waji bi mi dem sagana ma kaw neena kuko fonto ci keur gi mu ñuus la waji jël keur waaw waju rew la bo nga jëm ci taxaw de mo jallo ngay woni waaw kay nay leer aw mak sal bi waxa gaay nañ wañu keul gaay wañu woni wañu ñu dara aw mak sal yegul xew ci keur dëkk daani nañ wañu keur yi sax location yi gëna cher allo yow fo nek wam kon excel kom yaangi buntu assalam alaykum wa alaykum salaam sa way yow bi ngay dem dang ma saga nak ma dama ne buma kenn ñap lu xol lol mi ma ko ma duma tapé de ko ba yegu ndjolu yegu ndjolu ki dafa indi waji waji tok fi maniko loko de comme lima len wax rek mu ni jallu mi lako jaay keur gi te ñun avertiru ñu ba ñun amuñu fenen fu ñu loué mu avertiru ñu pour may ñu délai bu ñu génné bude nak rew mi lu ko lu way neex def yor mom sey def am nga droit jaay ko mais dafa am charte yu mu wara aw yeen kon ko reño bi mamata eh ha keur gi dang fay jaay wala kan mo wara ma jaay keur bi yow ya nga fay jaay keur bi ya mo wara man eh man sénégalais yeey man sa amul ben problème la am homa mama deku wolof il pare homa no yeen amu deku kay eh yow dulu kan mo la wati dama nang dama nang dama nang yow mara nga eh sa diga da yalla sa diga da den ko bi mo dama jay ke yow xoma ko kiyema ko yow den nga suma gemi ki momo ko wa dama la na di jay ba indi ma nema xolal eh den nga suma gemi wala deko ko yow deko wa ya ko wax nga jay keur gi wa yow den la wala jay na ci legui le dama dulu dama ko wa bo mene dama ko dama nang wala nga am nga fit da buñ duggé tama buma la nokkul ya ba may la xass ya ok da laaji photo non mais dama nangé wul ki du jaayo dama laaj la da ngay jaay keur bi waaw mané ko jaay mu ne ma lan ngay bëgg mané amna ko hel mi neewul amna fi neegi ñetti wër mu ngi ni fayul waaw dina ko génné nga ñew ma yok lu waas bi ma dalal neegi yow ya mëna fenn point mu mo baye fenn ko ki day fenn nga ko la wax ay lolu baax alla nandi xam nga ni li rek la nonu ne li alla wa yow dugal fi ngay alal ci da ay alal xola ko dum min adeul ma wala man doma ñaf lu xonam deg nga ma wala am lay deglu ma wala du yakke nek to yow sa way rew nga nak jeew ay ñaf lu xonam ak ñaf lu xonam ya ko wax moko wax fa la ki ku lew la ki ki ku lew la rew ki la fa rew fa lo may bu ma xati mom man mom ma keur mom ma do nga may jël ci mom jang histoire ko ki da say say mo lo ko nga fex ñaf xonam la wax nga xamone ki ene wax ko lay ka rew xam nga man may kan xamulo eh semu ndanan la soldat deuxième classe matériel 11 44 22 barkindo commando semu fi do taxawé yo pour lekke da ngay jang rew wala ngay wey suma katul sen xone ben par ben neneen ma ku ri xaj
imbécile waxon ma jay keur sa way yow bu baax amatuma ak yow wa dedet amatuma ak yow ñapul xonam ak katul xonam gi nak da fay bëgg bari de tek ma baña dépasser ku ba non dama lay wax rek dama lay wax rek ñap ma sa xon xoni ke lay ñap do dem sa dem yeltu xam nga lolu ya nga ci wa dugal fi yeltu yel ma may rir way señ bi xala sa sagay na ku ñal sa sagay ngay sag wala wa bien bien préciser amna lo xamne buguma ka wax yak pour tous billahi wallahi taray bo dof dof lo di nga deg sa bina ma teuf teuf te jaru yo ku ba xala man kilifa la ci rew mi ken duma yakkat duma yakku ne ngel affaireu kat xonam yi ngay nek man nekul ah mu kat suma xon d'accord yow di nga genn merci ku naxa kat xonam go genné mat yo man ngay dulal yow duma genné hein dona dona wa taxal xana xal su jaar xal su mu meuna jall ci sepput masam nak ñun te yoy duñu ay nit ñun ñoy nit ñi luñu rero rero wara meuna waxtaan ba jubo wa lan waxtaan aduna amna yeneen yu dakk ay xulo ak ay defante nak yow tamit sama waji ah sama japp sa aduna yep def ko ay xulo way wax li ngay wax man dama ñu teddi wa man raax ne ay togg ci wax ci bi wa man lima bëgg nga ñëk ko def lima ko ñëk ko def añe ak so añu soy sama yu nakku ci man le sala lay añe dama bëgg fekke lo yow ma dana nga bayima def wa man lima bëgg nga ñëk ko def ñu xaritto nek ben wax deug yalla lo mëntu le wa non non fat pot ti nek sax ñëpp koy def ko li ngi wax lepp yow wa mais ne yow ni ngi koy defé wa graawul buñ ci ñëwaat nga dug ngay rot ndox di dug ci douce bi sangu ba set watu sol ay yéré yu set ndax yow mom yow facture ndox mi mën nañ la baña jox sa wal nga diko ngay cotiser yow apart na nak seulement rek nga ci def sel le meuf la wat da so bëgg sang so mbusu ndox bu joom lay jël ci lay sang sel bo fi ñëw ba légg ne mësuma laal sen ndox pou mu leer d'accord ñanko dafa am luma naqarit sama adina te yaakaruma kenn fajal mako ku dul yow yow rek la ci yaaka lebu da am luma gis muy xalé bu jigen bi ñëw fi dagal ndama li ñëw fi ma bëgg ko luma la neub mako bëgg nokk max goor la yoni lebu pour mu toxal fa samay wax agalel mako samay wax ma fassiyene ko jox soxlo soxna lebu dem deko ko bopam nanguko ci man fenal ma fa fen yu reey doxam xale bu jigen bi nanguko ci man sama xol bi jeexna tak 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 ak ni ma mel ak lebu ma bëgg nga dimbali ma ci janna bu lebu duggé fi nga toroxol ko ci sama kanam wala kay tax la nga door ko wala ma koy door sax ma koy door man dama top wala ma japp ni di dolaté wala man lutax yow lutax sa xex mala xex la tama ak yow dafa ñaaw mu fekk ma nga dafa la fet sax ma nga dañu dafa ñaaw dama la wo pour nga dimbali ma yow fay yow tamit ba ci dafa li asé nga rek nakuma ci dé do ma dimbali ba dimbali mu wala yo man duma dimbali wala ma dimbali dé yow sunu wé yow ma xiyam sunu fess su gaay yu dugg ba ngay waji dugg suma mënon tej bu do waxay tej ba deug na li nga wax wa deug na li nga wax amu ben problème am am yelmane jek fa sax la tijiwa buntu bi la sa wa ka dugg non ba graw bu ko ubbi wa bu ko ubbi wa bu ko ubbi graw wa ba man sama yam man awa problème wa ba man tamit awa problème bu ko kumay telete yen affaire li wa grawul amul problème deug man tamit amna yenewu amna khalatu am sama soxla yaakar la ci wax la ko mais seulement ay deko dole waaw ma mënon nga jëkke fofu rek mënon nga jëkke fofu mo gën nga koy ñaawal sama ami sama bes soxla ma nga ko wala wax sama bes soxla wala parce que keur gi tay ji sa kay sa mal detaay te sama amon bala ken ñom ka ñe ñew de waaw le kon kay ñun suñu takka da wala nek waaw mo gën parce que nak man wax amé defalante lay deug waaw suñu amé mu dafa mo lomi motax ma wax la ni aduna amna yeneen yu raw yu gëna neex xul lu xex waaw waaw fa la ba ma xnal waaw waaw wax na yalla ñu yalla boole bal ah ba say no yeen xati do nga bëgg ma dool ko waaw ñu yalla boole bal waaw deug dal yow yaay xol rek kay xol ay xol hein
yow ya xol noma koy dimbali le rek lebu la bëgg nga toroxal ko ak lebu neex ta toroxal lebu de xamna ni baxna ama doko ben alal rek waw naka tiang non waw te bu ci tuddu sa bëgg waw waw wala nga xol affaire bi nokoy organiser nokoy man nako waw nokoy man nako na taw xol sedd rek waw Ali jalo ko won sax ah no ah sama jalo ko won sama xane nga sama xane nga jalo ko won ba ka jalo ko am jalo ko ah ba yalla baxna yang lan ci tey de yang ci tey han yang ci tey mani ay ay dal ni yow la fo mo ñu ay jalo ko ay bay bay da fo mo la xamone direct nak da ngay ki non dama xamal kay dama doye dama xajam la non dal rek la ma affaire bi haw na def li day def buma ko wax def ko rek dina ko yek jana way baye nga def ci ba ba wana so ka ko fo bu mbuk ma dal asa bañu mo so ka jëme ci sama tour dina bu la bet o da yo fa ka goor nga kemb ko so mbuké dina xol lu mbaay tañ la kay su tour sa tagay na xalé dama sax yebe wa ka mu lewi way fay mo ko ma ka mo lam lam ñak buleum su fa amé pax du gaaw gën lo wax olof la légui lool la légui lool no ma xamane téklé ma comprendre yow li ngay wax lewu wa sa jëkkeul wa fa dafa commencé affaire yo xoté nice mo mel won non sama jëkkeul lebu wa rek day fakkanté boy boy xéss nek sama gal gis na la mu commencé gëna ben boy mané lobu da wa deug rek mané lobu deug lañ wax boy bi diko wax nako xoma lan mu ko day jaay ñetti gal joxoxo ya rek ñoko boy mëno mo dékat boy bi la xol fekk ñaata keul ngeel mëno ko yona fekk sét keul mëno ko da ngoy jox ben mëno ko waxal waaw mo boy bi commencé na yow gën lima bañ su continue xay sa ñu boy nañ ka rek ta lo mo ma ci xaw ba ta mo lu wax deug la ta leer na la waaw ya stick sa but waaw xamal la ko lu mo lima wax lay xal mo ci ni ñank nit ñi dañ na da nga do fay nak te dofo la waxi nit ñi yaay nga fi wax pour sama ndijay ma touté sama ciak way kuy djék ma la bu nekk ci pour sama ndijay dina ko fajj dina ko lidjenti yow na sa xol sé dafa melni galas wa léw jëlu nga ma xalé may dik way maga may daal wa jëlu nga xex nako man la sax jëlu jëw yépp jël ko xamanta ma man lu bax la mo taw yow mo yow lay ben am am problème ci katanu yalla buma la waxé do ci fën do ci fé dina ko fajj lool mo nekk ko sétan na sa xol sé da yalla la yalla fay ki xadi buma taw duma ko baba dula sagati su fele fek fu tajal ci ma ci medda daw in machine bi holli ni in la dawale machine bi mais day ka yok ba machine bi seuf han samba jay na ngul bula nena ma ni machine bi seuf jour mu pan li ma se finance da bari gal ya ni ma sonal machine bi veut ba mu seuf ba mu seuf mais yow yaay frene yow yaay ci tafes yow yaay taxaw la yow ndax yow yaaraw moteur yaaraw gal bu nappi lama def ndigay mo duma jéggu filter ah man day yow aw mom na ci koor gi ni tubaari kala dama jom ma tadé ah xamna ma do may xalé bi yaayam geureum may xalé bi yaayam sante ma ñew rek fiski na la CSC la lu mu ñal nak lu ne lu dekk blegu la sa yub legu la ndax tubaari kala ndigay seenu wat da nga gis ni ban jax da nga gis ci man ben fou wa da nga gis ci man lan mo xew la xew ndijay dama bëgg nga nopi bo nopi di nga xam lan mo xew wa lay waxal ndijay ñaari baat la la bëgg xamal waxal buma yaplu ya ngi may deg ñank legi la fi def wa ya ngi dëgg seen kër ba ngeen dégg ya ngi tamata jamalu neex seen biir kër gi deg na xale bu xess bi sa kër gi ya ya ko yaw ko ne la ndijay ay ñetti gaal astaghfirullah fokay taf luñ wax nga ne ya ko xam ta xamoo dara luñu wax nga ne ya ko man ta mano dara ko ko doon gum gumbe di gay ci sansé fogon na ma ne ak nit la ndagati aw ak dof laal de yalla bu mag de aw ñankul la la deug
dama ne aw yaala ba mag bi wa legui dama deglu nak ma wa aw sax ba legui engrais tata ci nek diga na man dama or dama or yow de oro ñaka fayda tax nga ne da ngay wuddi dekk li fa lema ay xalé di tuju ci ay biir wa dama deglu kuma sonan fele bama fa dem sawo ma fa yobbu ala ma waay yagana nu man ah mom avant nu sey la am bobu ba legui nak ma ngey sey aw si ñek ak terang digg na ma la ne sa jabar ji manula am dom ba insee ba legui amalu la dom lolou lepp manke muñ jappala te yalla rek tax di jay jeli ci man ma sey yow bi dama ma rese dama dey wa nday man bo ne ma benn ma dal teme na la ñett nak li nga xam aw kon da gam wax ji ni bu lu neex man la ma doy doam di jay deug la wala du deug billahi amul aw way ñanku la la deug neexna ñanku nak dina ma karay ñanku ma kër ka déssé lolou sama yonew ci ma kër la tass dina la xamane man jek pir la oh go ay jek la dop jek man lolou xamna ma lepp xamna ma ni ab jek pir la man jek pir la lolou rek la bëggul ni ma xam ko fi gëna na ci xew ndijay mana man ci bir légui lolou man na ta u nekk fi ñanku ma ñaka ma nday dina ma karay wa légui uy ma ma ngi la olé waaw ma ngi la olé wa sama yele ñang lu yalla li la la xamulo wa lay def ne wa lay taxawal taxona man ma taw mo ma sama way ma taw taxaw deug lu ma rek ñang aw legi man mal def tera aw a ñew ma keur u la fen la jaxase xama fen dafa aw a ñew ma keur man sama man sekkal bu sama wa tek sama tank wa man ñang ko man sekk ma ak yow lol ñang ko aw est ce aw ak nit la aw aw man la baye fenn fa ne u dugga fa la fenn rek ci koñ bi ha man je ne suis pas un menteur ya de man bo man wal estuli ko man je pas comme ça de menteur ba mak lal ma jabar momako wax mo ne ma aw a fa ñew u ne man dama ñew fele ci kër ga ila hol gu ne heesi mais sa jabar day fenn aw a la fenn mais man fa la mësu ñew ci sekkal man sama fa mësu xamna na ci kër ba ma fa ñewé ma waye ma fa andi ma saxa musuma fa tek sama tank bi bama ko xolé jinné na ma dem ma wé ou la ñew la fenn rek ñank ma oui ma man nak na ma la xamal lén na dé billahi ma la gëna dof ta ma la api rap door la baw la bëgg dé def ma xam lu dara saway yang ma xanga yang may toy yang may wo ak sima ah dima telete n'importe quoi de wax la ma ñew sekkal atama ñew sekkal ma hey xam saway bu ñala takala si may gal li yobbu na bir gi billahi def ma xam lu dara yobbu la ba bir gi ray la fofu la ma def pour lan pour ray la pour ray la sa ya nga togn bal ma fenalati ya nga togn nak ya nga togn ya nga togn bal ma fenalati nel waw mono ma ñu sekkal bal ma fenalati nel waw ñang baba baba dama tay nga wé mu jégg sekkal ba u ñëwati ma kër rek tay sekkal ben yoon bobu la fay dem la fay mu jégg bal ma rahi wa ba bax la gal do la yapar yapar ni la yagar yagar dof ba la bëgg dé sab hisaway ha ma ngi xaar ba u ñëwati ma kër rek fi sama bi nek bi ma waxo ngeen wax deug et japp bes akay et danu or la loko jige wako et weru kor gi tam du ngeen tok fi di waxtan ak jigen dugg ci bi teej et di teju wulen da urul teju wulen ah waxtan len ba tak ko melni shayb nana ngeen tok ko bu nu nana ndox ma agaliko billahi ala ma wañ demal ci bir rek ba nu amé dom waaw jappal ni ak mom de même balay si ñaari si yeb awlam kat dama rek ndax alama way dama ko bëgg defal surprise ba urna demal neeg bi yow sepp neegal sepp neegal mën nga dugg waxtaan fa sepp neegal tay man yeb mo fi ñew gis xalé bu dafa ñew gis xalé bu jigeen bi du dugg ci bi kër gi mu ñew fi ñaq jom gu toll ni dugg sama bi neeg bi nañ ko eurel xalé bi demal ma ci jabaram nga ni ko lebo ngi fi def fi rande boy baangi fi duguna legi nak dugal rek mané boy bi wuy lebo ma jabal wol jabar di nga ni ko lebo nga tuju sama bir nek yow sey dugal fi han su ñewé fi lay dubbu sama yoon du ci ne bu sa yoon ne ma demal demal rek wol ma jabal lu nga ni ko keur ni nga ni ko samb neena keur ga ngay wacc mama pardon way tok ewa da bal ma ak nak sank xamna ni yaangi nuyo fayu mala ak yoy xam nga nit matul wa nit matul te waw lebu sama xarit la
ay fi aw yep xamna ni mal entendi la rek e wax deug yalla eulegi ci bi sax meun nga am sa ben copie nak yoy jox mako ben problème wa ndax man tamit bëgg na ko ma gungé bëgg na dal kuma téñ ji wa ma ngi dem mak tay wax deug yalla amna yo xamni manké na ma manké go xamni wa la ngi tudd guddi di banko yoy di won ñaar rek sa biir bi di metti wax deug yalla bëgg na dal kuma gungé lebu néna mi ci bi dara soxla mo waxtaan ni fi fini wa wa sama ñek comme amna nek est ce do ko wax ni dafa comme que kay dafa nek mu bëgg wéto rek wéto ak yow kenn nek fa duma fa dugg sax waaw wéru koor lañ né nak ta mom kilifa la bu ko rag bu ko rag xamna bu yi ngeen def ni rek nga sodd ko tuti rek Boy lebu sejegal sejegal lebu man waaw sama lebu mari maram doy waaw mo fat moy boy mo la do ass kero kero bo mo la do waaw ok tin tiné ko ci beteg gi waaw nek sa rekh la ko fat lebu nak sama jeg da kay lam lamé waye tay la kay won digi tay la beurep bi la jitu ñu tan dama wax ba dag eh amo lo wax ah ye ñaara yam sambay baccu mburu fuk feurit eh fa toy xawma ha xawma na xawma mba dama bëgg nga genn fi nga xamne jek bi nga fi fekkandi jaay tubaari kala namuma dar namuma sala yaay ndeen yow do genn dama na ndi jaay ñu genn fi yow eh kay ni yow do dugal sama biir ne aw na yow akal yow ndi jaay Asiya nga yow ndi jaay yow lima la wax barki demb fi dang ko deggu yow ñaari baat la la bëgg xamal ndi jaay xéssal la gëna ba mëno mako wax ma xéssal ndi jaay xam nga la bëgg bo ñëw sama kër la lay xaar dina tak sama bëgga jëm bi ma may ma xaar dina la wax man la kan comme yow bu gali téré yaay ci bi kër day lay neex ndi di fo ñu ñak lay ko traasi non lo wakale gëna Ah, legi amul lan def ni. Bis bo bis def. Lilan la ni. Lilan la ni. Lilan la ni. Eh! Eh! Ay way. Moko tay de. Moko tay do dal ci ki bi mo taama fi may dal de. Dafa ni xej ba ni mo taama fi may ñew. Lebu mag yow xamantene. Mag yow xamantene. Lebu. Lebu. Lebu mag yow xamantena wulima ma ko meuna fenn ba continuer ni daanu de continuer wa xaw len lebu ma ko simul na ko koor bi daan wa yow club du daano ni day day ben jama gis nga jama gi lay xol dem na dem na jama di dem na boy baangi fi nak ci biir fi ha alal ha wa sulul le couvert gi ci kaw la couvert gi ci kaw la sama yom nekut